Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko teewoon ci dëkk bi muy politique xeeti politique yi xew ci dëkk bi 1977 te Moustapha ak Samba Yàlla ci la sëñ Blanc joxe woon ndigal tere ci Touba jëngatu politique booba tey ñu ngi koy sàmm waaye seetlu nañ na nag élection yee passé yi ñu nekk moom mel na loolu ñu ngi ko bëgg a xët diggante timis ak geew ak guddi kenn xamatu looy def ci dëkk bi ndax ay karawaan ñoo xam ne daanaka ay way sax la ñuy teglee loolu nag ñi nga xam ne xëy na sëñ Mountakha ko yowgut ak ñi mu yëtu waaye noonu xam ne daal ñi ngi bëgg a baddi baaraas boo xam ne si ëpp naa baddi suñu camat li fàttali woon na ko bi mu fi toogee te léegi gis nañ ne lu war ci dëkk bépp dañuy jaar ci wetu jumaa ji sax def ay cortège di teg ay wax yoo xam ne amul benn maanaam loo xam ne lu ñàkki teggin la ci dëkk bi loolu nag war nañ ko taxaw ba bu mu am ndax lii ma gis de buñ ko bàyyiwut buñ eggee élection présidentielle da ngay gis ñu meeting ci dëkk Touba gii te loolu dara jëru ko ndax la taxoon sëñ Blanc tere ko mooy daa mujjoon di bëgg a jaxase bokk yi ci dëkk bii loolu taxoon mu tere ko ci dëkk bi te buñ ko bàyyee nag bu jël siwaat da ngeen day déggaat fii ay bokk yi xeex ci dëkk bi ngir politique bu bon bi rek kon nag loolu lañ ci bàyyi seen xel bu baax fan yëpp maa ngi koy naqaru lool di ko ñaawlu lool ci mbedd yeeg cortège yeeg marché yi nii ci dëkk bi rafetut jaaduwut jëkkut sëñ Blanc dara wax ne kuy am lu yëngu te pël na dem ba Mbàkke waa nga génn ndaam benn meeting bu ma sa def boo xam ne amul am na ci dëkk bi amul dañuy dem ba ndaam wala jëm Mbàkke léegi nag bari na ci dëkk bi eggu ay meeting sax mi nga am si ndax ñu ngi wootaay ay xomay café lu ko tudd lu ko ay meeting la rek waaye bu leen bàyyee nag meeting mooy ci topp kon nag loolu ñu ngi koy fàttali ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi ak di ko fàttali ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Mountakha ba mu dexaat ndigal man jëm ko tere ci dëkk bi ndax yàq képp lay def waaye amul lu njariñ Touba